Assalamualaikum warahmatullahi mbokki jullit mbokki taalibe ñu indi siyaare bu baax di leen baloo dàq di leen balaqen yàlla boole jégal tey di le 18 mars 2023 ñoo ànd ko ñi nga xam ne ni mooy daayira ñi nga xam ne si Alassane Sène nekk fii ci Tivaouane di def siyaar bu mag chaque année day nag ñu ànd ak ñoom ñu war a dem fii ci Dame Dakar ci siyaare seen ñi nga xam se mooy seen sëriñ dañu jàkkaaroo ki nga xam ne si mooy sëñ Pape Samb nga xam se ni kenn la ci kër gi moom it di jànkat bu mag bëggoon a laaj sëñ Pape Samb sababu siyaar bi rek ak taxawaay mbokk taalibe yi ak kañ siyaar bi boobu ba léegi ñaata at ngeen ko dala def bisimilah sëñ Pape. waa sëñ Mbaye ñu ngi lay nuyu bu baax a baax di la siyaar di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax di la xamal ne rek siyaar bi li ko sabab Serigne Abdourahmane ibnu Serigne Cheikh Gaynde Fatma ibnu Serigne Modou Moustapha di wasila Alhaji Moustapha Sène fii ci Tivaouane soxnaam suñuy wax soxna Marema Diop di ko defal siyaar at mu jot siyaar bii nag sëñ Sidi Muxtaar moo leen ko daan defal bi fi sëñ Sidi Muxtaar jógee sëriñ bi rafaatale ko Alhaji Moustapha muy siyaar bu ama am solo ca Dakaru fee ca Ouest Foire loolu moo sabab njaboot gi yëpp waaj nii ngir mën a dem ca siyaar ba kon ñu ngi leen ci siyaar bu baax a baax di leen ci jox seen wàccuwaay jërë ngeen jëf. li nga xam ne seen si mooy siyaar bi li nga xam ne mooy est-ce que siyaar bi waa kër gi rek ñoom ñooy siyaar yi wala képp koo xam ne soppe nga ànd na ak yéen ci siyaar bi. waaw sëñ Mbaye siyaar bi moom yaatu na ndax ni ñu defee communication bi mboolem ku nekk Dakar ak bitim réew ak ñëpp njaboot gi féete Dakar Thiès ak fépp Njaareem ak Jurbel ak fépp maanaam dañ ciy ñëw waaw siyaar bu yaatu la macha allah. naka nga gisee départ bi nii nag fi mu toll nii ñoo ngi nii waaj a départ naka nga gisee départ bi ak mbokk taalibe yi nit ñëwee wu si siyaar bi. waaw départ bi gis nga ko ñoo ko gisandoo muy départ bu am solo wax dëgg yàlla kilifa yëpp jóg ànd ak ñun ñu ànd ak sunu jëwriñ Cheikh Bokar nga xamante ne moom mooy jëwriñu daaira Nooru Daarayni di seexub Cheikh Moustapha Sène moom la ñu àndal nii ak njaboot gi yëpp ak waa daaira bi. jërëjëf kooku mooy sëñ Pape Samb di kenn ci daayira bi di jànkat bu mag nga xam se ne mooy jànkat bi nga xam ne moo ne ci kër gi di ko ñaanal tawfeex ak taysiir kon yéen a gis départ bi fii nga xam se ni mooy kër Cheikh Awa Balla war a jëm Dakar ci ziar boo xam ne si sëñ Alassane Sène moo ko defal sëriñam kon ñu ngi ko topp ci Moukhaddamatoul TV incha allah ba ci kanam lépp ruuse rek nañ leen ko jàlle ci Moukhaddamatoul TV. ba di la jox sa wàccuwaay bu ko jox xam tur bi ak nga xam ne si sababu siyaar bi ak lan mooy njariñu siyaar bu bëggoon a xam siyaar bi ci njariñ barke borom Tuubaa bismillahi rahmaani rahim sallim ala badrin jala bi jal qulubi wa hala zawil maqamat al huda wa hizbihi wa azimi jaajëf sëñ Babacar ziar moom li ci nekk waxu sëñ Tuubaa rek dafa ñu cee doy muy afdalu ziar waaw bind na ci wax na ci ziar bon lépp ngëneel la bi ci des nag ñun ñi nga xam ne dañoo jàpp ci Serigne Touba yaakaar ko te wóolu ko ñun tënku nañ ca la nga xam ne moom la waxoon te sëñ Abdoul Ahad Mbacké firiwaat ko muy ba mu nekkee Sarsara la mu waxoon rek ne inna lazina ila Sarsara xadda xasadoo ziyaarati faaraxu daari ne aw zaara loolu ba léegi moom la ñu séntu ci lii sëñ Abdoul Ahad da koo firi daal dina sëñ Tuubaa bi mu ko wax dafa nekk ca jamono joojo waaye ba léegi loolu ku ko def muy ziar boobu maanaam am nga yoolu ziar am nga lu tol noona bon ziar bi loolu la imma sababu ziar bi nag ngay wax sababu ziar bi nag ba tey bu nu wékkoo nag ci Cheikhul Khadim ku ànd ak ku yegg rek yegg waaye mooy waman tawassala bi waasilin wasal waaw sababu ziar bi nag ki nga xamante ne nii tey ñun ñii ci moom lañ wékku pour dem ci ziar bi mooy Hadj Moustapha Sène oustaz
atalallahu umrahu bi jaahi xaadimu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam yal na yàlla guddal fanam waaw lii lépp liggéeyam la akuk taalibeem doon naa wax ne ziar bi dara joxu ko ludul ak taalibe ndax daan na wax ne amuk taalibe man moo ma gënal ami taalibe amuk taalibe daf maa gënal ami taalibe bon ziar bi ngërëm la lu ñu wàcce ci moom ñu nit ñu ànd koog moom ngir bëgg a taasu ñu nitam ci barkeem am ci ngërëm li moo waral lii waaw jaajëf ki ko defalit di borom ngërëm jaajëf Cheikh Abdourahmane yàlla na fi yàgg te wér. salaamaaleykum wa rahmatulah gis ngeen nag siyaar bi nga xam ne si seen Cheikh Alassane Sène moo koy amal fii ci Dakar ak si nañ fi mu toll nii gis ngeen mbokki taalibe ñu ngi wàcc nii ci oto bi ñu ngi leen di sëñ Papa Ndiaye mooy wàcc nii sëñ Papa Ndiaye Maam Diarra mooy wàcc nii gis ngeen ko nag ñu ne ko toppal fii ci Moukhaddamatoul TV ak si nañ ci Dakar fi nga xam si ni foofu la siyaar bi war a amee gis ngeen mbokki taalibe ñu ngi wàcc sëñ Modou Sène moom it mi nga xam si ni bokk ci jëwriñ yi mi ngi nii moom it wàcc na sëñ Papa Ndiaye Maam Diarra suñu siyaare baax a baax ki nga xam ne si ni siit sëñ Pape Samb moom it di jànkat bi nga xam ne siit mooy jànkatu daayira bi macha allah waaw gis ngeen nag ñu ngi doon nii di door a wàcc nii nag di door agsi fii ci Tivaouane kon xam naa damay jox sama jëwriñ kàddu gi rek tey jii bi ma gisee mbooloo mi ñu agsi nii ci fi nga xam ne mooy siyaar bi naka nga gisee yoon wi ak mbooleem ñi nga xam ne si ànd nañ ci oto bi taxawaay bi ak ba amuñu leen benn jafe-jafe rek ci yoon yi ñoo ngi la koy laaj bisimilah. jaajëf cheikh bi waaw ñu delluwaat sant suñu borom rek doole sëñ bi wax dëgg yàlla benn coono amul ndax wax dëgg yàlla nag dañoo ànd ak suñu jëwriñ ji nag muy Cheikh Bokar waaw wax dëgg yàlla mu sonn ci mbooloo mi lool barke Sëñ Tuubaa Mbàkke waaye lépp di tawféex moom daal li ñu ci mën a wax daal ci moom ndax waxoon nañ sànq ci Alaaji Moustapha Oustaz waaye Cheikh Bokar moom li ma mën a wax daal mooy taalibe yi daal jëppiwuñ ko ndax xam naa ne njiit lu yaa dënn la barke Sëñ Tuubaa Mbàkke ndax kilifa gi daan na wax ne njiit ab dof du ko jiite ku soxor du ko jiite ndax di nga jiite ay dof jiite ñu réew jiite ñu kenn xamul waaw te la sëñ Saliou Mbacke waxoon rek ci la nekk moom waaw ku yaatalul da ngaa xatal te maanaam sëñ Saliou def noonu du ma fekk lu yàlla yaatal ma di ko xatal waa Cheikh Bokar wax dëgg yàlla waaw yaay ji seex la daal waaw barke sëñ Tuubaa jaajëf. kooku moo doon sëñ Babacar Mboup macha allah di koo xam ne si it liggéey sëñ Touba ak di wax ci yoonu sëriñ Touba yi rek di lu baax rek foo ko fekk ci lay dox xam naa sëñ Pape moom it naka nga gis yoon yi nga xam ne si boobu ba léegi bi ñu départ ba léegi rek naka nga gis yoon yi. waaw sëñ Mbaye sant nañ bu baax a baax mooy ni ma la ko waxee woon rek ci tàmbaliment bi yoonu mbégte la yoon la boo xamante ne siyaar bu am solo la bu am solo waaw. di ñaan nag képp ku fi teew rek li Serigne Touba waxoon rek ci Sarsara ni képp ko nga xam ne rek maanaam fekk nga ko Sarsara siyaar ko am nga yoolub siyaar sa yàpp yaram araamal na safara noonu la siyaar bi rek demee moo tax ñu jógee ba Tivaouane di ñëw di siyaar si sëñ Abdourahmane Mbacke ibnu sëñ Cheikh Gaynde Fatma ibnu sëñ Modou Moustapha Mbacke ibnu Serigne Touba ñu ngi koy ñaanal Mbacke moom mu yàgg fi lool te ànd ak wér ak sunu sang bi ñu àndal di Alaaji Moustapha jërë ngeen jëf. jërëjëf kooku mooy sëñ Pape Samb jànkatu daayira bi xam naa dañuy daal di ñëw ci rek sëñ Pape Diagne Maam Diarra ñu ngi lay siyaare bu baax yi nga xam ne si yow xam nañ la ci daayira bi di jànkat boo xam ne si depuis boobu ba léegi yaa ngi ko ànd ak daayira bi tey nga ñëw ànd ak waa daayira bi fii ci siyaar bi nga xam ne Cheikh Alassane Sène moo koy def fii ci Dakar ànd kooku mbokk taalibe yi naka nga gisee siyaar bi ak yoon yi taxawaay bi ak coono yi na nga ko gisee. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah coono moom ku jóg jëm ci sa wasila rawatina nag kii ñu àndal di suñu waajur di suñu nijaay El Hadj Moustapha Sène nii mu defal sëñ Abdourahmane ñëw di ko jaare si waajuram da ko defaloon Serigne Touba ca Xomaak te booba dafa dox dem moom nag mu wëlbatu dugg oto ñëw kon boo xoolee diggante bi mu jógee woon dem ba Xomaak dox ko muy Cheikh Alassane Sène ak rakkam Serigne Saliou Sène ñun ñu dugg oto ñëw dañu naan alhamdulilahi rabbil alamin la kilifa ga waxoon génn kilifa ba mu ko fekkee puus ba metti lool
mu ñëw ni ko Mbàkke ñun dey yoon wi mun a xam naa ni sonn ngeen de mun waa mun waaye am ngeen yoolub ña demoon xomaak coono bi ngeen am loolu sëñ Abdou Lahad waxoon na ko ni ku dëggal ci saw yoon la ña amoon ca ba ñuy dem xomaak ku ñëw fi am mooy siyaaratil faaraxu daari ne aw saar yàlla nañu ko yàlla defal. waaw jërëjëf sëñ Pape ñoo xam naa dañuy daal ñu ci soxna si rek nga xam ne si siit moom moo jëwri ni soxna yi ne ci daayira bi di def liggéey bu am solo soxna si buñ bëggoon a xam tur bi rek ak taxawaay bi ak yoon naka ngeen gisee ziar bi nga xam ne moom lañu am fii ci Dakar ci ki nga xam ne mooy Cheikh Alassane Sène di ko ziare sëriñam. asalaamaaleykum mbokki waa Tiwaawan asalaamaaleykum waa Kër Alassane ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di am kontaan ak mbégte di ànd ak suñu papa suñu jëwriñ suñu wasila suñu lépp ci bis bu màgg bii di ziar sëñ Abdourahmane Mbacké ban xàmmee ba léegi ban juddoo ba léegi dañoo fekk suñuy maam ak suñuy baay ànd ak sëñ Modou Moustapha Serigne Touba ak sëñ Cheikh Mbacké kon tey buñ jugee ànd ak suñu baay suñu wasila bu baax bii su di baay Oustaz Sène jëm ci ziar sëñ Abdourahmane Mbacké mu Gaynde Fatma mbégte rek lañ ci am yàlla nañ ko commencé ci bismillahi rahmaani rahim te yeggale ko alhamdulilah di ñaan Oustaz sama baay Oustaz yàlla na dund junni at yi commencé tey ñun ñëpp ñu fekkee ci barke yonent bi soxna Awa Sène jëwriñ Nuuru Muniiru les petits-fils de Cheikh Alassane Sène. naka nga gisee yoon yi départ bi ba léegi si. waaw ñun nag xam nga ñun ak taalibe rek la ñor ñun suñu baay bu sonnul rek. di yëg bis bi di bëgg rek ñun dañuy bëgg gisuñu ci coono gisuñu ci métti fekk baay Oustaz a ngi bëgg rek ñun ñuy bëgg. jërëjëf kon yéen a gis li nga xam ni moo fi door a am ci fi nga xam ni mooy ziar Cheikh Alassane Sène ñuy door a agsi nii nag gis ngeen nag mbokki taalibe yi dañoo war a daal di àgg ci kër gi incha allah kon li fi jotee oto bi taxawee rek li fi jotee ruuse rek lañ leen indil kon nañ dem ci biir incha allahu rabbi. ndax njabootu Cheikh Alassane ak Saliou amuñu lu dul Cheikh Mamadou Moustapha kon Cheikh Mamadou Moustapha bu fu bàyyee doomam ju baax ji mag ñi di ko doxal ku ci mel ne sëñ Cheikh Mbacké Gaynde Fatma ba ci sëñ Mbacké Soxna Lo ak rakam ba mu ñëw nag ci sëñ Abdourahmane ngan gii nga xam ne waa kër sëñ Tuubaa ku ci mel ne sëñ Sidi Mokhtar daana ko defal sëñ Abdourahmane kon su demee ba sëñ Sidi Mokhtar nekkatu fi bis boobu ñu jël ko jox ko njabootu Cheikh Alassane te mu jaar ci suñu bàyyi Oustaz du ñu def lu dul di ko rafetlu di ñaan yàlla ñu dugg ci bisimilah rahmaani rahim génn ci alhamdulilah rabbil alamin ñun ñëpp suñu xol sedd na suñu xel dana loolu daal la ñu amoon lu ñuy tàmbalee di xaar bu ñu duggee ci biir fekk góor gi ñëw su ko defee luñ ci mën a sànni rek ñu sànni ko ci ngeen baal ñu àq. jërëjëf kii ndoor wax sànq mooy Alaaji Góora moom lañ duppee Alaaji Góora mi liggéeyal sëñ Modou Moustapha teen ba ca Taïf bokk ci mag ñi xëcc raay bi Touba ba Njaareem Alaaji Góora ko yar ñu duppee ko ko mu